ñu jël ñëwaat ci une si longue lettre bu Mariama Ba ci chapitre 7 bi aywa bismillah ñu jël ñëwaat ci une si longue lettre bu Mariama Ba ci chapitre 7 bi léegi ba tey mi ngi koy woo ne ko Aïssatou je n'oublierai jamais du ma masa fàtte la femme blanche jigéen bu weex ba kii moom ma nga xam ne la première mooy ki njëkk a voulu pour nous mu bëggoon ci ñun mooy ki njëkk bëgg ci ñun un destin mooy un avenir hors du commun bu mucc ayib mu ne ko Aïssatou du ma mas a fàtte ku jigéen ku weex ka nga xam ne mooy ki njëkk ki bëggoon ci ñun ab avenir bu mucc ayib notre école sunu école revoyons-la ensemble nan ko xoolaat verte mu vertoon rose rosoon bleu jaune mu jauneoon véritable arc-en-ciel dëgg-dëggi couleuru arc-en-ciel mooy buy taw noonu bu tawee ba noppi asamaan si noonu muy mel dajale couleur yu bari nee na dëgg-dëgg noonu la meloon nee na verte bleu et jaune nee na couleur des fleurs qui envahissent la cour nee na moo nekkoon couleuru fleurs yi nekkoon ci ëtt bi rose nee na rose couleur des dortoirs moo nekkoon couloir néeg yi ñu doon fanaan dortoir mooy fi ñuy fanaan moo nekkoon couleuru néeg yi ñuy fanaan au lit impeccablement dressé ci lal yoo xam ne dañ leen a defar ba mu ñàkk sikk impeccablement notre école sunu école entendons vibrer ces murs nanu déglu ay muram di yëngatu de notre fougue à l'étude ci sunu cawarte jëm ci njàng ma de notre fougue sunu cawarte à l'étude jëm ci njàng ma revivons nanu xoolaat la griserie menditée de son atmosphère animation nañ xoolaat menditée ab yëngu-yëngoom ab animation les nuits guddi ya alors que fekk ne retentissait ma ngay riir pleine d'espérance fees dell ak yaakaar la chanson du soir woyu ngoon ya notre prière commune mu nekkoon sunu julli yi ñu daan àndandoo sunu julli yi ñu daan bokk ñaan yi ñu daan bokk nekk invocation yi ñu bokkoon notre prière commune nekkoon ñaan yi ñu àndoon doon ko defandoo doon ko bokk le recrutement jël gi ñu daan jël qui se faisait par voie de concours ñu ko daan defee di ko jaarale ci concours nga xam ne concours lañ ko daan jaarale jël bi ñu daan jël nga xam ne ci concours lañ ko daan jaarale à l'échelle de l'ancienne Afrique occidentale française à l'échelle ci yaatuwaayu ci dimension ci bord ci dimension l'Afrique occidentale muy yaatuwaayu Afrique occidentale française démantelé léegi ñu tas ko léegi ñu xaajale ko aujourd'hui tey en république autonome muy nekk réewu kenn ku nekk moom sa bopp kenn ku nekk mu nekk république autonome kenn ku nekk féetewoo sa bopp moom sa bopp permettez daan na maye daan na waral un brassage fructueux d'intelligence un brassage ab jaxasoo fructueux bu bari njariñ d'intelligence ci ay boromi xel de caractère ak jikko des mœurs ak ay habitudes ay doxalin et coutume ak ay aada différents yu wute et coutume différents ak ay aada yu wute mu ne jël biñ daan jël nga xam ne dañ ko daan jaarale ci concours la daan jaare ci yaatuwaayu Afrique occidentale française nee na léegi ñu xaajale nag Afrique occidentale française boobu ñu xaajale ko léegi mu nekk réew kenn ku nekk sa réewu bopp mu nekk réew yoo xam ne ku ci na ngaa nekk ak sa bopp nee na boobu noonu daan na may nit ñi ñu am ak jaxasoo gu bari njariñ ci ay boromi bopp ci jikko ak ay doxalin
ak ay aada yu wuute nee na rien ni distingué dara du ca ràññeeku dara daanu ci woon ràññeeku si ce n'était des traits spécifiquement raciaux bu du doon ak traits yi nga xam ne dañuy màndargaal ab xeet maanaam bu mu ne xeeti ñaas wala yu mel noonu bu du doonoon loolu amutoon lenn looy mën a ràññeetlee la fond du Dahomey muy Bénin et la Malinké de Guinée ak Malinké de Guinée neen des amitiés su nouées nee na ay xaritoo daan na fa façon qui ont résisté au temps et à l'éloignement nga xam ne dékku woon na jamono ak soriwaay bi nga xam ne xaritoo yan fa façon mujj na dékku jamono lu mu yàgg xaritoo gaa nga fa lu ñu wute fu ñu nekk tamit xaritoo gaa nga fa ndax nous étions de véritables sœurs ndax dañoo nekkoon ay magarak ci dëgg-dëgg ñu ñëw ci page 34 bi mu ne nous étions nekkoon nañ de véritables sœurs ay magarak dëgg-dëgg nous étions de véritables sœurs nekkoon nañ ay magarak dëgg-dëgg destiné yoo xam dañ leen a jagleel à la même mission émancipatrice ci ay taxawaay yoo xam ne day libérer kon nekkoon nañ ay magarak yu dëggu yoo xam dañ leen a jagleel ci ay taxawaay yoo xam ne day libérer émancipatrice day libérer nous sortir ñu ñuy génne de l'enlisement ci ak suux des traditions ci ay cosaan superstition ak ay gëm ay xërëm et mœurs ak ay doxalin ay jikko yoo xam ne mœurs lay doon nous faire apprécier ñu daan fexe ban xam de multiples civilisations ay civilisation yu bari ñu fexe ba nu mën a xam ay doxalin yu bari sans reniement de la nôtre lu dul nag ñuy bàyyi suñu bos mën a jaxasoog nit ñu bari mën a duggante ñu bari waaye du tax nag ñu yàq ñu bàyyi suñu cosaan élever notre vision du monde ñu yëkkati woon suñu gis-gis ci àdduna cultiver notre personnalité daal di gën a yokk sunu personnalité gën koo suuxat renforcer nos qualités yokk suñuy jikko yu baax yu rafet mater nos défauts fexe ba ñu mën a dominer suñuy défauts faire fructifier ñu dundal ci en nous ci ñun ñu dundal ci ñun les valeurs de la morale universelle jikko yi nga xam ne jikko yi àdduna bi ñëpp xam la ci lu rafet ñu fexe ba dundal ko ba mu dund ci ñun voilà la tâche lii moo nekkoon liggéeyu que s'était assigné l'admirable directrice lii moo nekkoon liggéey bi nga xam ne directrice bi ñu soppoon moom la forcé woon boppam tâche bu amee accent circonflexe sur la A mooy tekki le travail waaye bu fekkee amul accent circonflexe moom mooy tâche comme takk-takk loolu mooy seen différence tâche su amee mbaxana moomu ci A bi mooy tekki liggéey su ko amul nag mooy tekki takk-takk mu ne loolu mooy liggéey bi nga xam ne directrice bi ñu soppoon moom la forcé woon boppam mu jàngal ñu ko tamit mooy yii ma la wax ne génn nañu ci ak li mu ñu dundal ak li mu yokk ci ñun le mot aimer baatu bëgg avait une résonance particulière en elle dafa amoon son boppam baatu aimer da ko amaloon son boppam elle nous aima sans paternalisme daf noo bëggoon lu dul mu nuy wan kilifteen bëggoon ñu lool avec nos tresses debout moo xam suñu karaw yi suñu lett yu jub suñu lett yu taxaw ou plié wala yu lemu dañoo bëggoon lool lu dul mu nuy wan kilifteen gu ëpp dañoo bëggoon sans paternalisme lu dul mu nuy wan kilifteen ak suñuy lett yu taxaw wala yu lemu avec nos camisoles wala suñuy robb nos pañu ak suñuy sër elle su découvrir dafa mënoon a gis et apprécier nos qualités
mën a rafetlu suñuy jikko yu rafet daf koo mënoon dafa mënoon a gis ak di ko wane suñu jikko yu rafet yi comme je pense à elle comme ni ma koy xalaatee si son souvenir résiste victorieusement su fekkee xalaat gi ma koy xalaat mi ngi wéy rek di am ndam à l'ingratitude du temps ci temps ni mu baaxoo di gaaw a fàtte moom temps jikko ji mu am di gaaw a fàtte su fekkee dem naa ba di ko fàttaliku nag muy am ndam rek à présent nga xam ne léegi nii que les fleurs n'encensent plus nga xam léegi fleurs yi amatuñu xet aussi puissamment qu'autrefois comme na mu amee woon doole bu njëkk ba que le mûrissement que ñorok et la réflexion ak xalaat ñor ak xalaat dégarnissent day dindi les rêves du merveilleux muy génti yu am solo ya génti yu kawe ya c'est que la voie choisie c'est que yoon wi ñu tànn pour notre formation pour suñu doxalin suñu jaarelin et notre épanouissement ak suñu avancement épanouissement mooy avancement ne fut point hasard nekkul loo xam ne da hasard la woon dañ ko waajaloon bu baax léegi boo gisee ne yoon wi ñu tànn ci suñu suñu doxalin ak suñu yokkute nekkut loo xam ne dañ ko bañ a waajal kon dañ ko waajaloon bu baax a baax a baax elle concorde day dëppoog avec les options profondes de l'Afrique nouvelle elle concorde avec les options profondes de l'Afrique nouvelle day méngoo ak bëgg-bëggu bu xóot bu Afrique bu bees bi pour promouvoir la femme noire pour yëkkati jigéen ju ñuul ca kaw yëkkati ko ca kaw libérer mu mën koo libérer donc des tabous ci ay interdits ci ay yu ñu aaye tabou mooy lu ñu aaye qui frustre boo xam day gàllankoor apte à l'analyse di ko may muy mën a xalaat di setantel pourquoi devrais-je suivre l'index de ma mère pointé sur Daouda Dieng lu tax ma war a topp joxoñu sama yaay bi mu joxoñ ci Daouda Dieng célibataire encore mu nekk célibataire ba tey mais trop mûr waaye mu ñor lool pour mes 18 ans pour mes 18 hivernages pour sama fukki ak juróom-ñetti nawet yi sama fukki nawet yi ak juróom-ñetti daal am xelam moo ko gën a ñor moo ma gën a ñor mu mag nekk mag lool sama yaay teewul mu joxoñ ma ko rek wan ma ko te moom amagul soxna léegi nag tax ma war koo topp léegi beneen page bi ci des page 35 bi kon loolu ci la nekk mu ne exerçant la profession de médecin à la polyclinique moom mi nga xam ne médecin la ci polyclinique foofu la nekk docteur kon mi ngi doon liggéey exerçant mi ngi doon liggéeyu docteur ci polyclinique il était nanti ku féex la woon et savait en profiter et savait en tirer profit mu xamoon ni mu ci doon profiter sa villa këram chiché sur un rocher mu ne nong ci aw xeer de la corniche ca corniche ba ca wetu géej ga chiché mu ne nong sur un rocher de la corniche ci ab xeer bu nekk ca corniche ba face à la mer janook géej gi était le lieu de rencontre de l'élite jeune moo nekkoon bërëb bi daan daje ndaw yi gënoon am maanaa ndaw yi ëppoon taxawaay daal ak ràññee ko ci wàllu gëstu foofu lañ daan daje rien n'est manqué dara wuute wu fa woon depuis le réfrigérateur li tàmbalee ci réfrigérateur où attendaient des boissons agréables nga daan fa fekk ñu daan fa xaar ay boissons yu neex jusqu'au phonographe ba ci ab son musique yëpp nga foon dara manqué foon son musique boobu phonographe boobu ki dessiyee daan na génne tantôt de la musique langoureuse yenn saa yi musique bu sedd la daan génne musique bu suufee tantôt des airs endiablés yenn saa yi son bu xumb ba di la feccloo
Daouda Dieng savait forcer les cœurs Daouda Dieng xamoon na ni mu daan forcer xol yi ci cadeau utile pour ma mère ay cadeau yu am solo pour sama yaay allant du sac de riz daan dem ba ci saako ceeb appréciable en cette période de pénurie de guerre appréciable ñëpp bëgg ko en cette période ci jamono jooju de pénurie de guerre ci ñàkk gu ñàkk amoon ndax guerre bi jusqu'au don futile daan na yegg sax di joxe ay cadeau yu amul solo cadeau yu ñàkk solo don mooy cadeau rek pour moi ci man mi daan na ma jox sax man mi ay cadeau yu ñàkk solo daan na ma ko jox waaye enveloppé avec préciosité da daan muur nag ci lu farlu dans du papier enrubanné mu def ko ci papier boo xam ne daf koy enrubanné daf ko daan muur jóge ci ruban mooy ab lu mel ni morceau wala lu mel ni kii rek daka daan muur kon mais waaye man je préférais l'homme à l'éternel complet kaki waaye man na gënaloon naa nit ki nga xam ne day sol rek completu kaki bi rek lay sol waaw moom dafa sax à l'éternel dafa saxoon ci completu kaki bi notre mariage man ak kooku noonu muy borom completu kaki bi sunu sëy se fit sans dot amoon na ci lu dul may gu njëkk sans fas lu dul xumbeel sous les regards des approbateurs de mon père ci gisu ñàkk bañ a ànd sama papa devant l'indignation douloureuse de ma mère ci mer gu tar bu sama yaay frustré bu ata ñàkkal sous les sarcasmes de mes sœurs surprises ci tooñaangey sama sœurs yi nga xam ne dañoo am mbetteel dans notre ville ci suñu dëkk muet nga xam ne moo mën a détonnement ndax jaaxle kon léegi mujj nañ ko may kon Modou Fall waaye lii biñ ko may yiyee ci amoon baayam àndu ci woon yaayam ma nga ànd ak naqar bu tar di ko ata ñàkkal sax tooñaangey ay sëram yoo xam ne dañoo am mbetteel ñoom it waaye ci biir dëkk boo xam ne daa muuma ndax ak jaaxle foofu la page 35 jeexee ci chapitre 7 ràndal sa mbokk Ndiaga Dioum yàlla na yàlla barkeel sunu xam-xam